serigne sursi jamil day deugal na ne ma nga tay askan wax ci fari la ko xamne kon bamba fal khalifa sall ci jamono jojé wal fadri neena benno boko yakar day sandasi fa am waye general san sall yek na lu melni xeme idrissa sekka dalla sil dem na jalam je suñu lam ne bala gay da da na dajewat na gay ak bombardier le 28 novembre bi di dik la waye ndo combat bu reuy combat bi de ak lu mu reuy du gëna reuy ciowal pétrole bi de dede parce que sul gaz du ko téré xégn té 3e mandat dañ ko fi téré rek bo pare mëna Aladji tejeul.